bonsoir sama gars yi maa ngi leen di ziarat bu baax a baax di kontaan bu baax ci abonné yi waaw abonné yi am na solo macha allah di leen ko gën a def like yi nag di leen gën di like yi ci la bokk daf ñuy jàppale bu baax a baax day tax vidéo yi gën a jëm kanam léegi boo seetaanee vidéo bi ba pare nag xoolal commentaire lu la neex ci biir commentaire yi macha allah di leen partagé bu ko defee affaire yi gën a jëm kanam mais gars yi li ma dégg moo la mën gën di ko wax doy na waar trop mais bu dee dëgg la non man sax yaakaaruma dëgg la parce que àdduna bi léegi dafa avancé ñu ngi ci 20e siècle ndax parce que li ñuy woowee intelligence artificielle non dafa yéeme fi mu àgg léegi dafa yéeme moo tax na ni def tànk bu baax a baax muñ dëgg teel na rek damm na nañu dem seetaan ki nga xam ne mooy Mollah Morgun après bu ñu ko seetaanee pare dina leen indil vidéo bu yéeme boo xam ne dina leen leeralal fii mbir mi toll fi àdduna bi toll. bu ma la waxee ni nalaw naa démb barki alxuraan ba suñu jonn yàlla tey nii moo tax ma sol samay lunettes sama bët yaa ngi xonk coy vraiment lañ ma tagal ci côté mërs neexuma de te damay wax rek te yàlla tax ba ñëpp soxlaa lumière maa daw indil leen document wu Ousmane Sonko ne violé wul te ba léegi violé wul ba léegi violé wul de Adji Sarr Ousmane Sonko violé wu ko mais barki alxuraan lañ ma tagal ci samay loxo ma gis ko billahi démb dama naroon dee dama doon xaru da nga doon dégg ni xaru naa mais dama ne balaa maa xaru ma def sama testament ne leen vraiment j'ai été superbement déçu très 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 déçu par li nga xam ni gis naa ko ñu indil ma ko ci ay mbiru Ousmane Sonko ci audio Ousmane Sonko di wax may dégg ci vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg may gis wax déglu leen bu baax nag yàlla rek moo tax may wax te lépp dinaa ko teg damaa yàgg teg de. ci suñu vidéo bi ñu fas yéene leen a artu ci benn mbir boo xamante ni mi ngi tàmbali di yàq lu bari ca bitim réew te gëm nañ ni ëllëg ci biir fii ak ay at yu néew mën na fee def ay scandale fii ci Sénégal. deepfake nekk ñaari mot anglais jóge ci deep learning di tekki jàng bu xóot boo xamante ni machine muy ordinateur ak xelam ñoo koy def ñu duppee ko intelligence artificielle ak ay algorithme ak moo bii di fake di tekki faux lu amul wala lu nekkul original di fake di tekki njàng ak njàngat bu xóot bi intelligence artificielle ak ay algorithme di def ci doomu aadama ci ay image am ak voix wam jël ko teg ko ci ay image wala voix keneen créer ci loo xamante ni du dëgg lu amul ba pare teg ci mu jafe ràññee lool ak dëgg gi wala original bi. intelligence artificielle ak ay algorithme du lu bees yàgg na fi mooy même système bi Snapchat ak yenn application yu ci mel ni FaceApp ak Photoshop ba ci TikTok ak yeneen di utiliser. ak tamit ci wàllu cinéma luñ naan CGI computer generated imagery di tekki ay images yu ñu créé pièce par pièce pour def trucage ci film yi ak jeux vidéo yi. système yi yépp ñuy wax dafa dajaloo ci deepfake am ay application yuñ jot a xam fii ci Sénégal comme Snapchat nga mën a teg filtre bu la neex wala TikTok bi nga xamante ni mën nga jël vidéo wala waxu keneen synchroniser ko ak sa propre vidéo mais ñun bi ñuy wax ni dafa graaw gën a dangereux muy vidéo ak audio deepfake te bi mu commencé ak léegi yàggul dara d'ailleurs terme deepfake maanaam tur bi ñu ngi ko créé en 2017. President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things. vidéo Obama bii ngeen di gis ni mu yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin jëmale ko ci Ben Carson ak Donald Trump en fait du Obama mooy wax lii vidéo Obama bu yàgg lañ jël monté ko pour sensibiliser ak artu américain yi ak àdduna. At least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time.
Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. ki ko def di Jordan Peele nekk comédien acteur américain ànd si ak BuzzFeed di benn média en ligne américain moom ngeen gis nii si wet gi muy wax si kàddu ak image Obama mi ngi ko def le 17 avril 2018 mu ngi wax ci vidéo bi naan tey toll nañ ci jamono joo xamante ni sa noon mën na jël ku ko neex wax loo ko lu ko neex ci yow waxaat tamit ni toll nañ ci jamono joo xamante ni lu ñuy gën di avancer di war a gën a téye ci li ñuy gis ci internet bi nañuy sukkandiku rekk ci ay sources yu wóor mu nekk lu graaw ndaxte déjà infox dafa bari ci média yi maanaam xibaar yu wérul rawatina ci suñu réew yi te ak technologie deepfake bi bis bu ci defkatu ñaawteef yi tegee seen loxo dina gën a yéeme te mën na taal réew dal na benn réew bu ñu jege muy Gabon ci fin 2018 jàpp début 2019 Ali Bongo di président Gabon dafa feebaroon lool waral mu dem Arabie Saoudite mu jee ci réew mi di Maroc pour faju ci weeru octobre 2018 octobre ba décembre kenn xamul woon ci lu mu nekk ñenn ñi demoon sax ba yaakaar ni Ali Bongo dafa mujj gaañu ci noonu la kuje gi jóg pour ñu wax leen lu leer ci lu ci demee ni ndax Ali Bongo dafa génn àdduna wala wér-gu-yaramam mayti na ko mu jiite réew ma ci fin d'année bi la ñi ko gën a jege xamale ni Ali Bongo dina def discours à la nation le 31 décembre 2018. Aussi ai-je demandé au Premier ministre de former un nouveau gouvernement plus restreint constitué de femmes et d'hommes. vidéo bi ngeen gis ni deepfake la jamono yi muy daw direct ci seen télé yi Ali Bongo mi ngi tëdd biir Maroc nekk ci traitement ñu defar ko pour manipuler ak dalal xelu askan wi ci jamono yooyu technologie deepfake ñu bari ñu ko woon foofu ca Gabon mais amoon na ñu ci amoon xel ñaar ci authenticité vidéo bi soo leen xoolee vidéo bi bu baax bëtam yi da ngeen gis ni daanaka xeful rax ci dolli peru bëtam yi bougéwul benn yoon am na sax ñu jàppoon ni feebaram bi moo ko waral soo leen seetluwaatee bu baax vidéo bi ci benn angle kese lañ ko jël di ko zoom avant ak zoom arrière bi vidéo bi jàllee bi ñu xëyee ca ëllëg la armée bi fippu def coup d'état mais mujjul antu dafa échoué te lii ci domaine politique rek la mais ci beneen domaine comme showbiz bi ñu bari ñi ngi leen di tooñ di leen def ci ay vidéo yu bon yu ci mel ni ay film porno ay site pornographie deepfake yu bari ñi ngi ci internet bi léegi nga xamante ni dañuy jël ay nit yu siiw rawatina jigéen ñi ay waykat ay actrices américaines ak britanniques yi ñoo ci ëpp jël film porno def leen ci mel ni ñoom ñooy sëy même ci site pornographie deepfake yi ñu leen di wax nii am na ay commande maanaam dangay xemmem kenn ku siiw wax vidéo pornographe bi nga bëgg ñu defal la ko ci après nga fay xaalis jamono yi ñuy wax ak yéen deepfake dafa avancé lool ba mënuñ koo ràññee ak dëgg lu dul nga nekk expert ci domaine boobu te lu ñuy gën di dem muy gën a sophistiqué compagnie yu mag yu ci demee ni Google Twitter Microsoft ak Facebook ñoo ngi jéem a wut ay saafara ak ay matukaay ci mbir mi d'ailleurs même Facebook ci janvier 2020 bii lañu tere bépp vidéo deepfake di dugg ci seen plateforme yi Facebook ak Instagram autorité yi ci seen réew yooyu tamit muy États-Unis ak Grande-Bretagne ñi ngi def ay ndaje pour jéem a indi ay saafara ci mbir mi même ba ci Chine ci 2020 bi lañu fa teg benn loi buy wax ni képp kuy dugal ci internet bi benn vidéo deepfake na ko signalé lu ko mooy sa tëj kaso xaj na ci ak technologie deepfake bi du ne lépp bon am na ñu koy utiliser ci anam yu baax lu ci mel ni ci domaine art ak mode ak médecine ak architecture ak yeneen waaye su ñenn di gas ñenn ñi di suul deepfake lu am la te day gën a sophistiqué ñu ñuy gën a avancé. mais mbokk yi
ñoo ko seetaanandoo ñoo ko gisandoo gis nga àdduna bi fu mu toll kon mbir mi yéeme na trop kon bu ñuy jël ay vidéo di ko def ay preuve bu ñuy jël ay audio di ko def ay preuve non jamono toll na foo xam ne ñoo ngi jël nit di ko montaase noo xam ne muy def lu doy waar te fekk na woo du moom jamono toll na foo xam ne diw dalay woo dina wax lu doy waar nga yaakaar ne diw mooy wax ak yow fekk na woo du moom jamono toll na foo xam ne dañuy jël sa vocal di ko filtrer mu nuroo sa voix nga mel ne yow da nga ciy wax loo xam ne dafa doy waar kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax lépp luñ ci def nañ ci xalaat lépp luñ ci wax nañ ci xalaat bu baax a baax kon fii lay yemale vidéo bi tey di leen ñaan ngeen like vidéo yi di abonné bu baax a baax ak di partager ba beneen yoon